طه وهاب يا رزاق يا ملك توهب لي وسقني كن انا عليك اسنا عاجلا بسي مع مرض حتى اخوان انها كان يسجد دعائي طبعا وحني الدنيا ضواه وكتب بسمع كان لك السماء والارض والهوب يا مساكين مسكين اجب شريف بن حسن بن محمد ادعوه الفرح الله سبحان الله السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته والمدرسه الخديميه شارع أكون واي من الشيطان في النبي أنا أكون في حبيل العمدة لأني بخون ولا مع العمدة كان كور ميجي تاي موي بس ما خامني موم لا ني راسو لي دو خضر ci yoonu mag ña rek mën naa am kon guddi tey gi moom la mën naa am yi ci des lay doon ñëw mën naa am yi ko jiitu woon la mën naa am ginnaaw ko ga lay doon waaye lépp rek ñu yaakaar rek Soxna Xadi moom ci yaay suñu dem jóg wax na ne ba sant ñu nekk di waaj yëngu suñ bi lan la ñu ko lu xadara de lañu waaj ay mën a bàyyi leen ci accès naa leen ko wax ci accès ñu mu wax ñu ko naja bu digga jàllee ñëpp fàtte ko loolu mu ci tal loolu Cheikh Moutiane Sërif yàlla na ko muy gaa yi di laaj lu xadara mooy leen li àgg naan ko wax li àggee moo leen ko ñëpp daal koy fàtte kon loolu kon mel na ne kon yàlla na ko nar a nëbb kon bis yëpp rek layu xadar la kon Cheikh Xadim am ngeen fas tawlifatul qaadir ahrar jëmbul 38 lay doon kon tawti ñu ne ra'ayna kayfa kaanat tilka shakhsiyya an-nayyira bi masabati irhaasin fi milaadi asrin jadid ala wa asru nahda al-fikriyya wal hurriyya ma'an kon gis nañ personnalité boobu kon moom tam lañ jóge woon kon am na kon beneen antithèse du firi dàq loola waaye kon lu ko gën a ñëw thèse bu ne antithèse bu nekk day ñëw ngir indiwaat loo xam ne ci biir loola ci biir thèse ba ci la koy juree noonu nga xam ne doomu gerte bi jur na bant ba mu jur ban xob ya mu jur muñeen mu yees loolu rek la kon loola la kon mooy jamonoy ñokkatikun an nahda ñokkatiku xalaat yi ak alxurya maan freedom liberté wala gore nga xam ne looy wax lu nekk danga ciy féex honnêteté ñëw set ñëw booy dee wax na mu ngi daa def buñ dee wax dara dañuy jublu loola bu Cheikh Moustapha sama turandoo waxoon ne am soxna su ne ko Mbakke loo wax def ko mu ne ko déet loolu yàlla rek ko jogoo waaye du ma wax lee nar lee loolu mooy xoriya mais kon wuyu masul hadal asr ahsan tamsil Cheikh al Khadim kon jamono ji kon suñu tubaab mooy représentatif bu ci lay feeñee mooy représentant bu mag bi moom nga xam ne moom nga dégg muy wax naan wali shahad bi anni la udahinu mushrika xalilan xabiban lil si karaman den ba borom xam-xam yu bari ci jamonoom dañ doon mudaaxana maanaam di ànd ak tubaab bi ci bitti ba noppi weddi ko ci biir di ànd ak bu wóor yi ci bitti weddi leen ci biir loolu mooy jamono tey jii ñu ne waaye bari dañu ànd ak sëriñ Seck ak nit yi àdduna yi ci bitti te weddi leen ci biir bu ñu wetee di wax ci ñoom loo xam ne day mel ne du ko nga fekkoon ca ëttub sëriñ ba wala ëttub nitu àdduna ga mu di ko muritu mu di ko jaamu bu dee baat bi dagan na xalilan xabiban li si kanam ne jën baax si bi ne man de du ma def loolu man de li may def mooy
dama dekk xaritu soppe ki nga xam ne moo teral sama wàll mooy yàlla maa fi féete yàlla doylu yàlla kon waxat dahara nuruhu fii Mbakke Bawal ama charan sëriñ bi de moom ci 1270 ci gàddaay gi lañ wax ne am ñu ne 1272 ñu ko borom irwa Cheikh Moussa Cheikh Xadim Jub Dagana waxe ñu ngi nag màggee ci wetu baayam booba ba mooy ñi gën a màgg ci jamonoom booba mooy sañul xaw mi fi Fodiya booba moo doon mufti bu mag ba ca jamono la joor ak ma ba mi ngi woon booba ci wetu Lat Joor ak ma ba ma ne waxwa sindiid Cheikh Mamour Anta Sali Mbakke kon moom Anta Sali Mbakke kon moom xad axasal wérdul xaadir yi Cheikh jëli Sëriñ Samba Anta Ceebo bokk na ci ñi mu jëlee wérdul xaadir mooy sama maam ju tedd joojee ñuy Samba Anta Ceebo jëlee woon na ko ci ñeneen nit ku mel ne sambati ku ka kon Samba Anta Ceebo moo xam ne bokk na ci càllal ak moom Mamadou Dumbe nga xam ne Mamour Anta Sali joxoon na werdu woowu mu jëlee ñu Samba Anta Ceebo joxoon na ko Cheikhul Khadim kon suñ bi kon daal moom xaajir la woon ci ak njëlbéenam jël na saasali yit ci alimataal ca Mauritanie ci dëkk bu njëkk ba ak Tijaaniye ci al Mahand Baba waaw ca Mauritanie waaw kon bu ñu xoolee al mafas awal ahamu maxataat ci cheikh al Mauritanie sëñ bi ay jaar waayam yi nga xam ne jaar na ci xam ne moo ko taarixal moom assasine boo seetee mbindam mi ci li ma a gisagoon ci loo xam ne ëpp na fanweeri at jëm ñeen fukk fanweeri at ba sëkk yoo xam ne maa ngi koy jonjoog mbindam yi taarixam bépp assasine laa gis mu tàmbalee jëm loolu nag am na delaale épistémologie signification épistémologique am na ko ci gaa yi gëstu al ulumul insaniya rawatina falsafa loolu dafay mi kon mooy bu uratul waay al xadim yi day mel ne Seexuna Xadim wala ma Xadim assasine laan ci laa tàmbalee mu ne boobu kon mooy xiina saafahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqsadan laa manaaman daxwata yowmil isnayni fi Mbakke Kajoor rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat bisu altine joojee yor ba ci Mbakke Kajoor yonent bi alayhi salaatu wasalaam tuñante ak moom tuñante nag mu nga cee déggee gis ak lépp moom jëm lépp moom tuñante nga dégg kàddu ko muy wax loolu ci ilham am na ay wirgo ay façon mas na ko battaliwaat mas nañ ko waxtaan bi yàgg xanaa ci daada ji ilham dana ñëwee ci ak kàddu gooy dégg te doo gis jëmm ngir latifa loo xam ne yàlla ko ci nam dégg gi ngay dégg du ab son du ab yëngu matière gu yëngal sa nopp sa léppay dégg sa lépp mooy dégg déggin woo xam ne taar ba ëpp na déggin woo xam ne sa léppay dégg déggin woo xam ne doo ko du la jóge fenn ba fenn du jóge kaw du jóge suuf du jóge dajoor du jóge càmmoñ du jóge ci genn wàll fépp lay jóge
set wicc teey lool teey ngoo xam ne ku ko mësul mu ko xam yaakaar naa léeg-léeg mu ñëw doon jëmm ba tey di waxante yow waaye waxante ga it noonu lay doon day nekk wax ja day mel ne buy wax dañ koy jël xëcc ko ci sa nopp bi ba mel ne noonu rajo FM yi mel lay mel ñi nga xaay ga set ga ëpp doo ko si adduna moom li xam dina ñëw doon mbind nga di ko jàkkaar lool bind ci sa loxo wala ñu bind ko ci dara nga di ko jàkkaar lool moom ngay gis loola di ko jàng di ko xam wala mu doon gént ga doon ay wax ba tey waxin wayit ni mu nekkoon ci biti ngi lay nekkee ay neex lool waaye du nekk ab son ab yëngu matière wala nga gis suñu bind ci sa kanam wan la ko xeet yi mel noonu wala ñu xam ci dañ koy bind ci dara nga jàng yow ay wàlla nga daal ngoog yu bari wala jëm mu taxaw ci gént gi wax la ba tey waxeen woon noonu lay mel neex muy neex ko daal yokku kon salaama wax ak moom ni ko na nga yar sa gaa yi ci yitte nag yooyu mooy lépp rek mooy tasawuf mooy bañ a julli ngir àjjana bañ a woor ngir àjjana bañ a julli bañ a njaaloo ngir ragal sawara bañ a yoo xam ne yàlla niw ca def ji buñ la laajee loo jublu nga ne yàlla foo jëm nga ne yàlla foo jógee nga ne yàlla loolu mooy bi himma ci gàttal himma Cheikh Abdou Khadre Jeylani waxoon na ko ne mooy adduna alaxira bañ a toq ci sa xol yàlla rek suñ doo amul waxoon gaa yi suñ Bachir waxee gaa yi ñoom fi moom di ko di ñu leen ceddo yu sonale bëggoon ñu def intervention ci tubaab bi si bind leen ko ànd ak man ngir adduna ànduma ak moom ko ànd ak man ngir alaxira ànduma ak moom ko ànd ak man ngir yàlla bismillah kon loolu himma sëñ bi ne woon na himma mooy loo xam ne yàlla itimaam ak yooyu ak xam itimaam mooy dul yàlla xam mooy corom xol wala trop bi bi def si faxat jàng rek amul njëriñ sa jàngkat yi duñ dara su ma dee xool magi njëriñ yi la si xon abika du waxoon ne ñooñu ana ñooñu mu ne waa ñooñu de moom kenn gëroon dem na mu ne ko ndax kon mo dikaat mu ne ab pikir mënut a pikir ab pikir moom dañ koy pikir waaye moom mënut a pikir kenn kon nga xam ne ruugoogee nekkoon ca mag ñooñu nga xam ne set wicc sibqatallahi wa man ahsanu ilayhi sibqa wa nahnu lahu abidun gaa yooyu jàngkat yi sero lañ boo leen di xool kon mu tërbiya góor yàlla yo loolee fikir boobee Cheikh naa di wax ñu Sëñ Tuubaa fikiroon ko gaaya léegi nag loola mel ne degré ba ngay ruus ma ngay naaw ma ngay ruus yàlla bu mu ruus ci mukk ci àdduna faqaama cheikhu wa qaala ala man sahibana li taalum faqat fal yartaxil sëñ Moussa Lo sëñ Abdourahmane Lo nee na ma mokkaloon naa faqat jati nas ba wala moo xoon ala man sahibana li taalumi faqat koo xam ne jàng dong ma defee doon fal yartaxil na dem wuti fu mu ko defee wa man araada ma aradna ku bëgg ko namm li ñu namm need to waaw noonu la ko anglais waxee need to mooy nammeel bëgg dara bëgg bu tar par yasir bi seydina na dox suñ ndox bi mooy jëm ci yàlla rek suñ lépp iqra bismi rabbika lépp looy def la lu yàlla lay doon lu yàlla lay doon wala yaqum bi amrina na nekk ci suñ digal
moo tax ba fa xew loolu jur na fa zahabal jul si mu tamit ju waxe ñu ëpp si jàngkat yi ñoom xam-xam ne woon fóore ba sant saabu na ko si Musaa Ka di waxe maanaam kon bu naan si defal jàngi waaw te bi du pexe sëñ si Lamin da koy tënk ne ba waxtul xull mu ñëw des noonu la ko borom Iwa waxe kon fa kaana haadihi fi alxalila awaatu da'watihi tajdidiya mbooloo ñu soose yàlla dimbali nañu noonu suñu maam yi ci lañ bokkoon sëñ Moor Joor ñu njëkk nga xam ne moom meñ ñi sama ñaari wàlla ya ak mbokkam bu baax ma suñ Samba Astu ñoom ñaar suñ tuwaa waxoon ngeen wétu li ngeen man lajul leen mooy lekkam naa dem tuwaa ba tukkale si nañ ba te joxoon leen ñaari karbat kenn ku ne ay karbat nga leen seen wàcce liggéey na mu seen waajtaay waaye waxoon ne ñooñu ñu tedd noonu waaju waajtaay daal di yóbbal ak moom gadd Jóob moom gadd bala as moom ne suñ coro galagal di wax ne suñ mën naa ñëw na foofu ci këram gi ci Tuubaa naa ko fii naa ko gala waxati garab googu naa ko anam moom mooy foofu boofee néegu suñ coro gal ne sàll bu mag ba mu ne ko fii fii newoon de mu ne ko suñ gàdd as bal nee na ma bàyyi nee na ma daan suñ bi nekkee fii ci Tuubaa fii bu yor-yoree ñoo daa ànd moom ñu ñëw fii suñ bi fii daan nafi la kon moom gàdd asabal la kon suñ tubaab jógee Mbàkke Kajoor Daaru Salaam Mbàkke Bawol Daaru Salaam ñoo àndoon ba ñëw foofu mooy kookaay meññ Ahmadu Nuuru sama maam ñu ko jur sama wajur kon lool kon day mel ne kon day wax kon ak bokk ci njëriñ bokk boo xam ne la géwél kokki ba doon wax naan buy tagg ko bëgg ci kokki dëgg naa ko yoddi kokki bu doon aw nag kooku rey fay la waaye man de bu doon murit gi aw nag la kooko bëgg a def neneen danga fay kon nga xamante ne yeesal ñooñu ci si doon yeesal ji xam ne ñoom ñooy dund diine dëgg boo ko leen gis ñee leen loolu képp la yeesal mooy dund diine boo ko leen gis ñee la loola la imam Khomeini waxoon gaayam yu universitaire yi di war a dem vacance mu ñëw fa di leen defal benn conférence ni leen na ngeen di woote ci ku leen gis ñee leen waaye bu leen di woote ci wax suñ bi daal di wax nag ne man araadal xayra fi kiltil daarayni falyalus bi ku bëgg aw yiw ci ñaari kër yi na la ko ci man